salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara seen mbokk Mouhamadul Amine Sall waxu sëñ Cheikh ndigal gii nga xam ni tasaare nañ ko ci àddina bi yëpp te ci ndigalam lañ ko tasaaree man duma wax ni sama yoon nekku ci képp kuy julli rek sa yoon ngi ci ndax mbokkum jullit moo xam ni dafa dem ba tiit ci digganteem ak boroomam moo xam maanaam yëg ni dee dëgmal na ko wala mu xam ne dafa war a tuub digganteem ak boroomam rek mu siiwal ak tuubam nii ma ko tuubee waxe ko man day bokk naa ci ñi gën a am njort am yaakaar ni yàlla da koy jéggal loolu am naa ci yaakaar bu baax a baax a baax ndax alxuraan dafa wax ni innama tawbatu ala allahi lilladina yacmaluna sua bi jahala summa yatubuna min qarib nag mooy balaa dee ñëw lu mel nii ku ko wax sa kàddu daanu rek nga daal di faatu yow tuub nga yàlla dootul toppati ci dara kon nag maa ngi digal taalibe yi nga xam ne si amoon na ko taalibe yi ñoom parce que taalibe day topp sëriñam nii sëriñ bi def taalibe yépp war a àndandoo def loolu donte waxuñu ko waaye nañ ko jéglu seen diggante ak seen borom léegi nag dégg naa ci biir wax ji mu ni mi ngi yëg loo xam ni buñ ko ni woon del julli di woor sax mu def ko ndax mën na ko man de maa ngi waxee kàddu Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ci lettre bi nga xam ni bindoon na ko maamam Cheikh Ibra Fall maa ngi wax ci kàddu Sëriñ Tuuba li nga xam ne bind na ko ci tasawudu sixaar bind ko ci tasawudu shubbaan may wax Sëriñ Cheikh ndigal comme da nga ni waxoo ni bu ma diw ni woon del julli da nga ni buñ ko ni woon del jullee woor man ci kàddu Sëriñ Tuuba wax naa la ngay julli di woor man wax naa la ko lii lépp nag yaa ko maye parce que yow yaa wax sa mbir moo xam ni dugg ci sa biir borom ci sa borom fekk fa jullit ñëpp ni tuub nga man am naa yaakaar ni tuub gu dëgg gu wér te man déggaguma tuub gu wér gu dëggoo na lii sëriñ bi wax ndax est-ce que ñëpp mën nañ ko li nga am ci taalibe mbooloo mi yëpp nga wax siiwal ni nañ ko siiwal yaa ngi jéggul sa borom di la jéggul man day maa ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoom lay àngal ca képp ku dégg sama audio bii maa ngi lay ñaan nga def junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar 1947 nga def ko ci astaghfirullah te boo koy def nga yéene ni Serigne Cheikh ndigal li mu gis wala li mu yëg bay jéggalu boroomam yàlla na ko yàlla jéggal te it nag ëpp fi ay bàkkaar de dafa ñemee wax rek bi ëpp fi ay bàkkaar de waaw te mag ñi daa nañ defe nii danañuy wax naan yàlla na ma yàlla jéggal samay bàkkaar te fekk boobu amoo sax ay bàkkaar loolu Seydi Hadji Malick def na ko Serigne Touba def na ko mag ñu baax ñëpp def nañu loolu comme nag du ëpp bàkkaar moo tax mu def ko kon ñi ñëpp ñu ngi koy jéggul boromam yàlla mu am leneen nag benn atti l'islam bu ci am dafa wax ni soxna yi la ko commencé ci diw muy aawa ba ca ca mujj yëpp yeewi na leen yeewi na soxna yëpp bu boobaa nag islam atti l'islam day ñëw ndax keroog ba mu waxee kàddu ga ba mu waxee kàddu gi donte jigéen ñi déggaguñ ko maanaam bu ko waxee altine àllarba wala talaata wala mu wax ko altine ci suba altine ci ngoon mu am kenn ci soxna yi koo xam ni gis na mbaax kooku day jàpp ni am na benn mbaax ba mu ko waxee bu fekkente ni kenn déggu ko ci soxna yi même ku ko déggul woon ci soxna yi ba nga am ba nga gis ñetti mbaax soog a yëg ni sëriñ bi waxoon na lii bu boobaa dootoo jàppati dara waaw am na ku ma naan am na ku may wax ni bu fekkente ni am na lu ëpp ñeenti jabar loolu moom duma ko wax parce que jàpp ma ni am na lu ëpp ñeenti jabar jàpp ma loolu waaw li may jàpp rek mooy ñeenti jabar yi mu am
wala ñett wala ñaar wala benn keroog ba mu waxee baat bii la seen idda commencé. bu fekkonte ne am na lu ëpp ñeenti jabar nag ñooña ca bis ba bu leen neexee am beneen jëkkër parce que waaw ca bis ba bu leen neexee am beneen jëkkër waaye man li ma jàpp bu fekkonte ne dafa am ku ko wax loolu sax laay wax bu fekkonte ne dafa am ku wax lu mel nii ba pare am juróomi jabar ñeent yu jëkk yi képp ñooy jàpp edda mais juróomeel ba du jàpp edda bu ko Umar Sey waxoon te mu am ñeent fukki jabar Umar Sey na xam ni ñeentu ñu jëkk ñi rek ñooy jàpp edda waaye fanweer rek juróom benn yépp ñoom duñ jàpp edda ca bis ba mën nañoo am jëkkër li daal moo ci doon àtte lislaam ma ne woon naa ko ci wax kon nag képp ku dégg sama audio bi na nga wax ci sa làmmiñ ni sëñ Cheikh Ndigal Fall yal na yàlla jéggal ko bépp bàkkaar bu mu wax ni am na ko yal na ko yàlla jéggal bu fekkente ni amul bàkkaar xanaa da ko wax noonu rek lu tal ne li bàkkaar bi di toll yal na ko yàlla soppi ay njéggal ak ay yiw defal ko man ci sam bopp nag ci làmmiñu ci mbindum Serigne Touba ak ci kàddoom maa ngi wax sëñ Cheikh Ndigal ni ko muy julli di woor parce que moom moo wax ni buñ ko ni woon di julli di woor sax dana ko def parce que mën na ko kon képp ku dégg li rek war nga ko wax ni ko di julli di woor parce que moom moo ko wax bis ba mu ko waxee bi mu daanee la kàddu gi xaw ma kañ la ko wax bis booba même soxna yi ku ko ci déggul na xam ni bis booba la sa edda commencé bu fekkonte ni am na koo xam ne si dafa nekkoon jigéen mu am doom na xam ni kooku eddaam jeex na waaw lii daal lañ amoon luñ ci doon dolli ñaan yàlla may ñu dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala maa ngi siyaar mbokk yëpp di am istidraak bu may def rek ci suñu mbokk suñu xarit Serigne Mouhamadou Lamine Sall ci wax ju am solo ji mu doon wax ci wàllu audio suñu Cheikh Ndigal boobu mu doon def ci di yeewi soxna yi ak yu mel noonu ginnaaw bi ma apprécié li suñu Cheikh Ndigal def ba pare di wax rek ni dafa am benn sew-sew bu am solo boo xam te ni suñ Mouhamadou Lamine Sall daf ci juumte loo xam te ni mën naa indi gàllankoor ci ñi nga xam te ni ñooy soxna yooyu nga xam te ni ñoom la sëñ bi bàyyi bu fekkee ëpp nañ ñeent comme ni ñu ko waxee bu dee ñeent lañ amut iskaal waaye li mu wax ne bu fekkee ëpp nañ ñeent yi dañuy jàpp idda lu ëpp ñeent yi nag bu fekkee am na ñoom ci bis bi mën nañoo amaat borom kër loolu erreur bu rëy la ndax képp koo xam te ni dafa dugg ci ab sëy doonte nikaahu shubha la moo xam doonte shubhatu ta'wil la wala shubhatu i'tiqaad mooy mu jàppoon ni kii soxnaam la fekk lu soxnaam mu sëy ak moom shubhatu ta'wil nag mooy mu jàpp ni sëy gi mu sëy ak moom dagan na ci moom ndax nam dégg aaye ba wala nam gisee bopp wala yu mel noonu te loolu yaakaar naa mooy bii nii mooy kaa bi ndax li tax ma ni mooy kaa bi mooy ñooñ soxna yooyu noonu ba mu leen di takk bu fekkee lu am la joxe woon na cen amoon na kilifteef kon moom dafa jàppoon ni kon lu dagan la kon shubhatu ta'wil lay doon dafa ta'wil kon bu fekkee noonu demee bu fekkee shubhatu ta'wil la tamit nag faaw soxna si bu ñu ko bàyyee moo xam soxna si juróomeel la wala juróom beneen wala juróom ñaareel wala juróom ñetteel lu mu ci mën a doon bu ñu ko bàyyee fuqaha yi ñoo wax ne day jàpp istibra lay def day sàkkoo setal ak meenam am na ñoo xam ne ñoo wax ne tastabri al mu'tadda maanaam day toog ñetti mbërëk doog a dem maat borom kër waaye li gën a wér sax mooy benn mbërëk rek lay toog tastabri bi xayda maanaam day toog benn weer maanaam ci misaal wala benn mbërëk bu fekkee ku mbërëkam matul weer day toog benn mbërëk moom leer ko ne meenam set na wicc mu doog mën a duggaat ci ab sëy kon soxna yooyu ñuy wax bu fekkee dégg nañ wax ji nañ xam ne kon kenn ci ñoom amul droit génn ci biir néegu sëy booba doonte sëy ba sëy bu subha la woon sëy bu lënt la woon kenn amul droit ci ñoom génn ci rek dem duggaat ci beneen góor ku ko def da ngaa def lu xaraam kon dañuy def istibra ndax njaalookat sax bu fekkoon am njaalookat la sax
bu bëggee sëyaat ak bu bëggee dugg ci néegub sëy dañ naan tastabri, day def istibra, day toog ba jàpp benn mbërëk ci lenn ci wax yi am ñu ne ñetti mbërëk, waaye ala kulli xaal bu jàppee benn mbërëk sax baax na ba meenam set mu doo duggaat ci néegub sëy. kon loolu mooy mbir mi. waaye bu fekkee dafa wax ni loolu mu wax ni maanaam ci bis bu njëkk bari mën nañoo duggaat ci néegub sëy, loolu wax erreur bu rëy rëy la, ndax buñ duggaat ci néegu sëy dañuy def lu xaraam ci biir néegu sëy boobu. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. kon xam naa xëy na da koo rëcc wala masala mi ak si wut ci moom. bu ko déggee tamit maa ngi koy ñaan mu rectifier lu mel noonu, ndax mën naa indi erreur bu rëy rëy. xam naa it ragal naa ne xam na ko, waaye xam naa li kulli jawaadin kabwa rek. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Khadim Bousso dafa am lu mu ci contesté, maanaam lu mu jàppe ak njuumte. léegi nag wartu nekk sama digganteeg moom rek nag, parce que yéen sax da ngeen ci war a déggaale. damaa bëgg ngeen déglu audio bi ma leeralal ko loo xam ni si day war a ni moom li mu wax nii masala bii muy wax nii di ko weddee di ko dabaatal ci sama wax ji masala bu am ci sharia bi la, mais moom itam daf ko jaawale. léegi nag comme moom nee na damaa jaawale, man moom dafa jaawale. yéen borom xel yi, waxuma sax borom xam-xam yi de, yéen borom xel yi yéen déglu ak borom xam-xam yi ni ma teqalee wax yi. waaw bu ko defee ñu déglu, xëy na du ma teg laaj bi lépp rek, mais li ci am solo dinaa ko teg bu ko defee ñu ñëw ci. xam naa foog ñu dellu si waat ci moom. bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa wala. maa ngi siyaar mbokk yëpp di am istidraag may def rek ci suñu mbokk suñu xarit Sëriñ Mouhamadou Lamine Sall ci wax ju am solo ji mu doon wax ci wàllu audio suñu Seex Ndigal boobu mu doon def ci di yeewi soxna yi ak yu mel noonu. ginnaaw ma apprécié li suñu Seex Ndigal def ba pare di wax rek ni dafa am benn sew-sew bu am solo boo xam te ni suñu Mouhamadou Lamine Sall daf cee njuumte loo xam te ni mën naa indi gàllankoor ñi nga xam te ni ñooy soxna yooyu nga xam te ni ñoom la seen bàyyi bu fekkee ëpp nañ ñeent, comme ni nga ko waxee. bu dee ñeent nag amut iskaal, waaye li mu wax ne bu fekkee ëpp nañ ñeent yi dañuy jàpp idda. lu ëpp ñeent yi nag bu fekkee am na ñoom ci bis bi mën nañu amaat borom kër. loolu erreur bu rëy la, ndax képp koo xam te ni dafa dugg ci ab sëy doonte nikaahu subha la, moo xam doonte subhatu ta'wil la wala subhatu i'tiqaad. subhatu i'tiqaad mooy mu jàppoon ni kii soxnaam la fekk du soxnaam mu sëy ak moom. subhatu ta'wil nag mooy mu jàpp ni sëy gi mu sëy ak moom dagan na ci moom, ndax nam dégg aaye ba wala nam gisee ba moo lay mel noonu. te loolu yaakaar naa mooy bii nii mooy kaa bi, ndax li tax mu ni mooy kaa bi mooy ñooy soxna yooyu noonu ba mu leen di takk bu fekkee lu am la joxe woon na can, amoon na kilifteef, kon moom dafa jàppoon ni kon lu dagan la, kon subhatu ta'wil lay doon. waaw yaakaar naa mën nañ cee doyloo loolu pour leeral ak ni moom sëñ Khadim Bousso maanaam li mu jàpp mooy dafa jàpp ni lii nikaaxu subha la. léegi nag dama leen a bëgg a leeralal lan mooy nikaaxu subha. man nag bu may lii ma leen di tontu nii nag affaire Serigne Cheikh Ndigal bëggatuma cee wax, ndax nag kilifa la, borom njaboot la, boromi taalibe lañ, muy ku ñu xam ci réew mi, xam ko ci àddina bi. bu waxee wax bu rëy boo xam ne wayafaayam ak tiit digganteem ak borom moo tax mu wax ko, wax dëgg waruñoo jàpp waxam ji ak turam yi di ko sewtee réseaux sociaux bu nekk mu dugg fa. moo tax sama wax ji bugguma cee dugal mbiru sëñ Seex Ndigal, nañ ko ca teg ne la ma ca doon wax naa ko ca, pare naa ca. léegi nag nañ wax nag benn Xaadim Mbay wala Umar Sey bu takk fanweeri jabar, lu ëpp juróomi jabar rek, lu ëpp ñeenti jabar Umar Sey takk na ko, wala Xaadim Mbay. masal moom la ñuy joxe, bu ngeen paree rek yéen ngeen atte ci. bala ñuy ñëw ci foofu nag dañuy ñëw ci li mu wax nikaaxu subha, moo xam subhatu ta'wil la wala bu mën a doon.
man masala bii ma leen di bëgg a wax nii da ngeen xool ba xam nikaaxu subha ci la bokk wala déet. xam nga lan mooy nikaaxu subha dama ciy joxe ay misaal yu gàtt rek. benn waay dafa takk jabar ñu dem ca jàkka ja indi seede yeeg yëpp diw ñi ngi koy may diw ñëpp seede loolu boo demee sax ci kaaba ga lañ ko maye. waaye ñu toog ba ci yàgg ndekete kii ñu ko may ñoo bokk baay dañoo xamantewul woon ñoo bokk baay ah luñ ci mën mënutuñ ci dara bu boobaa dañ leen di teqale du jaageen da koy fase de dañ leen di teqale buñ leen teqalee nag dafa war a def istibra maanaam toog ñetti régal loolu mu wax benn régal la sax loolu xajul ci audio bi loolu daañ ci ñëwaat maanaam daal day def istibra jàpp laablu doonte nag gën nañoo sëy maanaam bu fekkente ni daaw lañ ko may daaw ba ren jot dañoo sëy ci daaw waaye gëj nañoo sëy ëpp na daaw ba ren ji bu boobaa même bu ko wàccee dafa war a laablu parce que takkoon nañ ko takk boo xam ne bu wér waaye nag subha moo ci amoon. wala benn waay boo xam ne si te loolu déggoon naa ko fi benn waay boo xam dafa takk jabar waxu ko waa kër seen waa kër ba mu am lu mat juróomi at ñu am ay doom benn bis mu ànd nag ñu moog jabar ji ñu nuy ji seen waa kër ba mu ne mu présenté jabar ji papaam woo ko ci biir ni ko yow kii sa jabar la mu ni ko waaw mu ni ko kii day at sàngam takkoon naa ko waaye kenn yëgu ko woon lu dul ñenn rek ñoo ko yëg takkoon naa ko ba fase ko kon wala tankixu maa nakaxa abaaukum alquran nee na sa baay bu takkee ba wàcc amoo droit takk ko kon nag waa ji si boppam kon nikaax bi mu def nikaaxu subha parce que takkoon na takk bu wér bu boobaa dañ leen di tekkale ndaw si day laablu mooy li mu wax nii doom yi sax ay doomu yoon lañ dañuy doon nante parce que subha la wala ci misaal benn jigéen bu doon jàpp edda ji mu jàpp edda ba edda ji jeex ñu maye ko gannaaw bi ñuy fàttali ko ndekete dañoo juum edda ji jeexul woon te sëy nañ ba am doom bu boobaa lañ leen di teqale ndaw si dem daal di laablu keneen moo koy takk waaye moom mii du ko mën a takk wala boog ñi maye jigéen ji maye nañ ko tey jii moog jëkkëram ñu sëy ba am ay doom mais ndekete bañ koy maye ca démb sa njaaloo woon na bu boobaa ba tey dañ leen di teqale mu dem laablu parce que xamuñ ci woon dara kooku dafa am atte léegi nag mu am beneen xam nga ñii ñëpp sëñ Xaadim Buso li mu doon wax mooy ñii nikaaxu subha moom parce que takk ga wér na xamuñu lenn fu mu yàqoo maanaam sëy bii ñu ngi takk xamuñu fu mu yàqoo gannaaw gi rek léegi soog a xam nekkati njuumte la léegi nag man nag masala bi ma doon wax ci audio boobu waxuma sëñ Cheikh Ndigal de dama ni koo xam ni si dafa takk lu ëpp ñeenti jabar bu boobaa juróomeel ba lu ko jëm kaw nekkaale la du parce que sëy dafa bokk ci sart yi ki ñuy maye bu mu fekk ñeenti wujj kon kii jamono bañ sukkee di maye sëy maye ga wérul xam nga ki nga xam ne si dañ koy may jigéenam bu mu bokkal bàyyi te xamu ci dara jamono yi ñuy maye wér na parce que ñii maye amu ci kenn ku xam ni lii jaaduwul kon nag wér na nekkaale nag moom wala boog wala ku tekk juróomeelu jabar ca juróomeel ba ñay maye xam nañu ni juróomeel ci boppam du jabar juróomeel day dugg ci cadre nekkaale day dugg ci cadre maanaam koo xam ne dafa njaaloo par exemple ci misaal benn waay boo xam ne si dafa waxtaan ak benn jigéen ba d'accord ak moom ñu àndandoo maanaam du dëkk kenn mayewu leen dañu bokk dëkk rek di njaaloo ñu dem ba mujj nag ñu tuub ñu daal di tuub léegi nag bu boobaa ñoom buñ teqale ko dañuy xool ñoom bañ gëjee sëy ak léegi
bañ gëjee bokk lal ak léegi ndax ndaw si am na fi ñetti régal wala déet bu fekkee bañ gëjee sëy ak léegi ndaw si am na fi régal ñetti yoon bu boobaa waa ji ndaw si day am jabar ci mën na am jëkkër ci bis bi buñ tàqali ko dañuy tàqal rek ndaw si daal di am jëkkër ndax lan parce que sëy amu fa. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah ak sëñ Lamine ñu ngi leen nuyu baax leen ziar audio bii ma jot te nga résumé ko ci mujj gi daanaka da nga gën a yey sa bopp ci wax ji te mooy audio bii nga xam te ni moom laa bëgg a teg nii. maanaam sëy bii bi ñu fi teg xamuñu fu mu yàqoo gannaaw gi rek léegi soog a xam nekkati ñuum ca léegi nag man nag masala bi ma doon wax ci audio boobu waxuma sëñ Cheikh ndigal de dama ni koo xam ni si dafa takk lu ëpp ñeenti jabar bu boobaa juróomeel ba lu ko jëm kaw nekkaale la du parce que sëy dafa bokk ci sart yi ki ñuy maye bu mu fekk ñeenti wujj kon kii jamono ba ñu sukkee di maye sëy maye ga wérul xam nga ki nga xam ne si dañ koy may jigéenam bu mu bokkal bàyyi te xamu ci dara jamono yi ñuy maye wér na parce que ñii maye amu ci kenn ku xam ni lii jaaduwul kon nag wér na nekkaale nag moom wala boog wala ku tekk juróomeelu jabar ca juróomeel ba ñay maye xam nañu ni juróomeel ci boppam du jabar juróomeel day dugg ci cadre nekkaale day dugg ci cadre maanaam koo xam ne dafa njaaloo par exemple ci misaal benn waay boo xam ne si dafa waxtaan ak benn jigéen ba d'accord ak moom ñu àndandoo maanaam du dëkk kenn mayewu leen dañoo bokk dëkk rek di njaaloo ñi dem ba mujj nag ñu tuub ñu daal di tuub léegi nag bu boobaa ñoom buñ teqale ko dañuy xool ñoom bañ gëjee sëy ak léegi bañ gëjee bokk lal ak léegi ndax ndaw si am na fi ñetti régal wala déet bu fekkee bañ gëjee sëy ak léegi ndaw si am na fi régal ñetti yoon bu boobaa waa ji ndaw si day am jabar ci mën na am jëkkër ci bis bi buñ tàqali ko dañuy tàqal rek ndaw si daal di am jëkkër ndax njëkk ba waaye alhamdulilah comme audio bi moom leeral nga ci loolu ni maanaam dañuy xool diggante bi bu fekkee mën na ñetti mbërëk maanaam mën nañ koo maye bu ko matul duñ ko maye kon kay yow d'accord nga ci loolu d'accord nga ci istibra yi kon kay li ma la corrigé kon jàpp yow sa bopp xam nga ni loolu njuumte la woon ci yow loolu rek la woon maa ngi jégalu bu baax na jubluwuñ ci werante waaye dañoo jublu rek leeral masaa'ili sharia yi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah ak sëñ Lamine ñu ngi leen nuyu baax leen ziar audio bi ma jot te nga résumé ko ci mujj gi daanaka da nga gën a yey sa bopp ci wax ji te mooy audio bi nga xam te ni moom laa bëgg a teg nii. boo ko toppee ba mu ëpp rek mën ngaa dugg ci cadre boo xam ne si wax dëgg du am orma waaw moo tax damaa bëgg lii ma leen junj daal xam leen ko képp ku takk lu ëpp juróomi jabar juróomeel ba nekkaale la ba lu ko ëpp ci lislaam laa wax de ne aywa atteb nekkaale nag buñ leen tàqalee dañuy seet ba xam yéen ñaar gëj ngeen a seq lal wala déet bu fekkee bi ngeen gëjee ànd ci néegu sëy bi ngeen gëjee seq dara ak bii ngeen tuube ndaw si am na fi régal ñetti yoon bu boobaa ndaw si buñ leen teqalee rek day dem mën na am jëkkër ci saa si loolu mooy masala mi léegi nag bu fekkente ne Umar Sëy xamal carrément waxinu boo xam bu fekkente ni moom Umar Sëy moo wax waxinu buy tekkale ni gëj naa si xeq nekkaaleem bi bu boobaa bu tasee ci saasi day mën a am beneen jëkkër léegi nag maa ngi leen di bàyyi ngeen leerlu ngeen comparé lan mooy nikaaxu subha ak lan mooy takku nekkaale nikaaxu subha dafa war a laajlu koo xam dafa takk juróomeel te bu ñu takk juróomeel xamul ni lii juróomeel la kooku ba tey du ko ñu nikaaxu subha mooy takk boobu xamoo ci woon dara daal ci kàttal. waaw kay suñu Lamine kon da koy wax ji jeex na kon xataamat jahiisatu qawla kulli xatibi daanaka wax ji jeex na ndax léegi li ma la doon corrigé ci nga ñëwaat ni mooy yow fu ñu ne d'accord nga ni maanaam kooku nga wax jàpp ma tur bu baax wax ne moo amoon lu ëpp juróomi soxna
yow sa bopp fi ne d'accord nga ni moom soxna yooyu bu leen bàyyi dañuy istibra ci audio bii nii maanaam dañuy toog ñetti mbërëk wala benn mbërëk comme ni mu amee wute ci mazhab bi léegi comme d'accord nga loolu kay kon corrigé nga sa audio bu njëkk bi ma la corrigé woon ni la ba nga waxee da ngaa waxoon ci audio ba ni bu leen bàyyee ci bés bi mën nañoo dem amiwaat jëkkër loolu nga waxoon loolu laa la corrigé woon suñu lemin ni la loolu njuumte la ndax li tax muy njuumte mooy ñoom dañoo war a def istibra dañoo war a def istibra dañoo war a toog imma ñetti mbërëk wala benn mbërëk comme ni ko borom xam ni ci borom xam wuutee mooy ñetti weer wala benn weer fokk doo amaat borom kër beneen bi mooy yow d'accord nga ci njaalookat bi ci boppam d'accord nga mu def istibra ba pare kii nga xam te ni jàpp nga ni sëy bi yow fasuwut loolu nga jàpp yow da nga jàpp ni sëy bi fasuwut ab nekkaay la woon kon koy njaalookat la kon koy ginnaaw d'accord nga ci njaalookat bi mu def istibra lu tax d'accord ci kii mën a def istibra ci audio bu njëkk ba waaye alhamdulilah comme audio bi moom leeral nga ci loolu ni maanaam dañuy xool diggante bi bu fekkee mën na ñetti mbërëk maanaam ñu bàyyi mën nañ ko maye bu ko matul duñ ko maye kon kay yow d'accord nga ci loolu d'accord nga ci istibra gi kon kay li ma la corrigé kon jàpp yow sa bopp xam nga ni loolu njuumte la woon ci yow loolu rek la woon maa ngi jégalu bu baax na jubluwuñ ci werante waaye dañoo jublu rek leeral masaa'il yi sharia yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. alxaqu saa bi ñu ngi leen a nuyu di leen di siyaare bu baax a baax benn mbokk moo ma yónnee ne ma doo ñu waxal ci nikaahu subha mooy lan ma ne ko lu tax mu yónnee ma kii lien bi wala bokk audio yi sëñ bi Sall di ci wax ak Xaadim. alors bi ma ko dégloo kii def na nikah bi ñuy wax ci kilifa googu Xaadim da koo jàppee nikahu subha sëñ bi Sall mu jàppee ko sawaajul fasit. alors bu boobaa nag atte yi dana xuute i'tibaaru nikaahu subha wala sawaajul fasit kii li xew ci kilifa googu bu boobaa tasawur yi fekk mu ngi xuute rek kenn ku nekk ni mu imaginer na noonu la sëy ba amee bu boobaa atte bi munta nekk benn. xalaa kullin nikaahu subha mooy bépp sëy boo xam ne rapport boo xam ne amal nga ko jigéen joo xam ne la ca war ci ay dóor des na ko dàq ngir niru lu ne lu daganoon la loolu la ñuy tuddee nikaahu subha moo tax tënk ko ci benn melo wala ñaari melo na moom la déedéet bépp sëy boo xam ne yow da nga jàppoon ne wér na te wérut booba juróomi jabar la fukki jabar la sa jaamu doom nga am ak affaire ak jaam bu ngeen boo bokk ak keneen la nga am ak kii ak koo jaawaleeg sa soxnaak yooyu yëpp ay suwar la ci rapport subha ndax bu boobaa kenn du ko jàppee njaalo ndax dafa am ab subha bu ci nekk boo demee ci Cheikh Khalil dafay wax lan mooy zina mu ne mooy watu mukallaf bu jullit ci pëyam doomu aadama koo xam ne moomut ko takk ko te tay ko bon ki nga xam ne takk nga ko ndonte takk ba dafa yàqu lanka nga takk waroo ko na takk bu boobaa des koy tuddee subha nag ci luxa bi buñ dellowaatee ci racinu luxa bi dafa am ay maanaa yu bari mu maasa la yu méngoo des na ko tuddee subha yu niroo wa utu bihi mutashabihan mooy yenn ñii dafa niru yeneen danañ ko tuddee subha iltibaas lënt des na ko tuddee subha iskaal ba tey jaawale iltibaas lënt iskaal yépp maanaam ñoo xaw a jege ixtilaat jaxasoo des na ko tuddee subha ba tax na
xuuteeg maanaa yu bari yooyu mu am moo tax boo demee ci fuqahaa yu demee bu ñaare boo demee seen taarif dañ ci xaw di xuute waaye maanaam yi du génn foofu boo demee lisaanul arab wala nga dem taajul arus boo demee baatu shabaha da ngay gis maanaam yi la ko jox moo tax ba demee ci fuqahaa yi mu xuute da ngay gis ku naan subha nikaahu subha mooy le malam yetta yàqan kawnuhu haraman aw halalan mooy loo xam ne wóor ndax dafa araam wala dafa dagan kooku mooy subha da nga demaat gisaat beneen faqih mu ne ma jahila tahliluhu ala haqiqati wa tahrimu ala al haqiqati mooy loo xam ne xamee sut ci xaqiqa ndax dafa dagan wala ci xaqiqa dafa wala ci dëgg-dëgg dafa araam waaw bu ko defee ma ci imaam Abu Hanifa moom dafa wax ne bépp sëy boo xam ne takk nañ ko donte dafa araam nee na te nga xamoon sax na dafa araam nee na bu boobaa day su gétteen boroom foofu nag xuutee na fekk sax ñaari saxaabaam yu mag yooyu mooy abi yusufa ak muhammad hasan as-shaybani moom nee na doonte xamoon nga ko sax nee na des la ci ngëteen ndax mal jëmm takk ga rek moo tax waaw mu ne waaye nag su fekkee ne xamoon nga ko des lay yar rek waaye des la ngëteen boo demee ci Badaa'u Sanaa'i wala nga dem ci Durul Muxtaar wala Inaaya ci ay téere masaba moom da nga ko ci fekk léegi nag boo demee ci ñaari saxaabaam yooyu di Abu Yasid al-Qaadi al-Xudaat wala Muhammad Hasan Saybaani ñoom déedéet su fekkee ne xamoon na ko des koy fecc te des koy ngéteen waaw bu andi fa te moom nee na boo takkoon juróomi jabar fukki jabar te nga xam ne dafa araam ne des la yar rek waaye kenn du jàppee ne la nga doon def ak njaalu la waaw ndeem takk nga am na rek des koy jàppee ne lu wér la wallahu taala alam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa sëñ murit ñu ngi laa nuyu. xam nga nikaahu fasit mën na dugg ci shibhu nikah su fekkee ne ka takk xamutoon na takk gi dafa araam ki takk jarbaatam lenqi mais xamutoon ne dafa araam nikah ba fasit la waayante dañ koy dugal ci buntu shibhu nikah parce que bu ci doom amee it dañ leen koy aj te kenn du la ngitan mais nikaahu fasit nag moom mooy nga takk koo wërta takk ba pare te xamoon ko kooku nikah ba baatil la te dañ lay ngitan sew boobu mu ngi ci biir nikaahu shibhu nikah ngitan amu fa ndax yow kat yaakaar nga ne lii kat dagan na nikaahu baatil fasit su fekkee ne xamoo ko xoon dañ ko dugal ci subha waaye su fekkoon na xamoon nga ko bu boobaa des lay caw ngéten te boobaa doom bu ca amee kenn du ko aj yow la al qaida usuliya al hududu tudra'u bi subuhaat su fekkee subha day am rek lii di ngéten des koy dàq mais nag su fekkee ne mu la yaa gënoon a xam ne dafa aram takk sa garaab jarbaatu lenk yaa gën a xam ne sa jaamu doom kenn waru ànd ak moom nga tey def ko bu boobaa yooyu yëpp ngeten da lay war ku takk sa jarbaatu lenk nga xamoon ko na dafa aram wala nga takk juróomi jabar xamoon na danga koy araamal ci ngi burut ngiru Abu Hanifa bu boobaa fasid la nikah fasid la te des lay caw-cawi yari yoon